si vous prenez le stress c'est quoi quand nit ki bu stressé dafay sécréter benn hormone bu ñuy wax cortisol cerveau bi bu dik bu stressé rek cerveau bi day génne benn hormone bu ñuy wax cortisol mais cortisol yooyu muy génne c'est des acides en réalité c'est des toxines. C'est pourquoi mu néfaste mu négatif pour la santé. Pourtant jógewul ci le chimique mais mi ngi créé jóge ci benn pensée parce que c'est juste une pensée. Alors que benn pensée moo créé benn réaction chimique bu provoquer ay acides parce que pensée bi dafa négatif parce que da nga angoissé wu tout simplement. Okay. Donc on a besoin de donc nga am énergie bu positif pour que nga mën a am yaram bu positif. waaw xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ñi am nañ lépp te tey la nit ñi gën a angoissé wu. tey la nit ñi gën a stressé tey la nit ñi gën a nekk ci fitna tey la nit ñi gën a tiit te pourtant tey la ñu am lépp. tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd ku nekk di dawal sa oto ku nekk yor sa téléphone portable kenn ku nekk yor sa téléviseur kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil ventilateur moo lay upp ndox bu sedd ngay naan soow mi dañ koy suukar bisaab bi dañ koy suukar. vous vous rendez compte dañu beew ñun nit dañu beew parce que li nga am ni sa benn maa muskam barki de maa ngi koy wax ci ay pajaas lañu daan tëdd pajaas. pajaas mooy nga jël booy xam naa ne xamuñu pajaas mooy nga jël ay xottu saako ceeb. dajale ko ñaw ko ba mu nekk benn saako bu ngandee en quelque sorte bu am taayu matelas. pajaas. waaw pajaas. waaw voilà léegi nag nga dugal si ay ñax. ñax yii nag yi di lekk. nga def si ñax ba mu fees del. pajaas moo tax ñuy wax paay. voilà pajaas ok d'accord baat bi foofu la jógee. waaw léegi nag bu ko defee nga ñaw ko mu tëj ko léegi mu nekk benn genre matelas nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi canapé yi. mu fixé ko nga rebord yi nii. nga ceinture ko def ko benn genre lomb noonu mu mel ni matelas. loolu lañ doon tëdd nelaw ba yandoor jóg fudd nekk à l'aise serein alors que tey ñu utal la matelas bu nooy ventilateur de la ëpp te doo nelaw parce que tu es troublé te xamul pourquoi tu connais pas les causes tu n'es pas heureux tu te sens mal angoissé stressé te pourtant amul benn cause yaa ngi lekk xiifoo yaa ngi naan demoo police nekkoo en danger pourquoi lu andi loolu parce que sa nafs dafa tilim sa ruux dafa dund ñaar yooyu rek la ñaar yooyu bu dundee rek léegi parasite yooyu bu dañee di nga am capacité wu yi la doon dis dootu la juf nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti c'est-à-dire la philosophie c'est très important parce que moo lay permettre xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo kenn du muñee xel la ñuy muñee bu la waxee loolu da ngay jaaxle parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg mënuloo sa xol doo ko muñee xel mi ngay muñee nga ne ko mais comment mais parce que dafa la bëgg a wax ni la lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel mooy ni nga xalaate ci loolu jàngat bi ngay jàngat événement exactement dund bi ngay dund tawat ni nga koy dundee ni nga koy xalaate je vais te donner un exemple te ji boo doxoon ci mbedd rek nga dégg nit ku la dab saaga la da nga wëlbati ko sa mère di xool kan moo ma saaga gestu gis ne ab dof la automatiquement mère bi day disparaître ah non dof la pourquoi pourtant saaga la bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax métti wute donc philosophie boobu la te ji tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek du la metti tout simplement même philosophie boobu boo ko indee fii rek gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ mais pensée bi moo tax mettiwu la tout à fait li nga xalaatee moo tax li la doon mettiwu la mais am na nooy xalaatee li gën a ñàkk fay da lay nekk tey bal ma poser la benn question qui n'a rien à voir cependant avec notre émission dama lay suivre toujours ma gis tu parles d'astronomie di benn xeetu xam-xam boo xam ne nii c'est tellement complexe ma lay gis nga koy wax ak beaucoup d'aisance tu parles d'astrophysique di wax ci physique quantique histoire yëpp ba ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis nga koy développer ci xeet ci amalin bu am importance tu parles de psychologie biologie di wax ci chimie ma gis la aussi ngay firi gént loolu ban université nga jàng yooyu xeet xam-xam waaw El Badou question boobu mooy question bi nga xam c'est un peu parfois je le trouve un peu angoissant wala en tout cas question la boo xam dafa bëri lu ñu ma koy laaj trop nag wax dëgg yàlla chaque jour dañ ma koy laaj ma koy esquiver rek quoi mais dinaa ci wax parce que léeg-léeg xëy na bañ a wax bu la yàlla defalee mën nga wax ko sant la. oui ñàkk bi wax sax ça suscite en fait des curiosités. mu ngoog donc voilà wax ko léeg-léeg sant yàlla nga ci jublu. mais xëy na léeg-léeg réew mi ñëpp du ñu déggee noonu. te du sol si mbir. wax dëgg yàlla. ñun loolu su ma wax dama naan la Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz moo ko def si man. ci façon boo xam ni du direct ni yaqin. ci lu dul yaqin la. ci lu mel ni gént.
di ki am na yu mu boole du ma bëgg dugg ci détail yooyu waaye am na yu mu boole riij ko ba mu nekk pat mu sexal ma ci ma lekk li ci des mu def ko ci seringue piqûre ma ko bi loolu amee ci laa commencé lu ma tiim comprendre ko lu ma déglu comprendre ko en profondeur am ci loo xam ne sax léeg-léeg damay tëdd ñu wax ma ko dal fii gént ci laa ko mënee ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare te du ma ubbi te benn téere gént te bu su ma la ci waxee sa gént dama lay wax ci biir gént gi li nga fàtte boo ma waxee sa gént li nga fàtte ci biir gént gi dama la koy wax li nga def ci fan yooyu dama la koy wax te li ma lay wax da nga koy gis te ñi may defal loolu ñoom xam nañ bu leen neex bu fekkoon tey jii fa am loolu mën nañ too woote la ni la effectivement dama koy def direct ci télé nga wax si gént bi ma wax la kañ nga ko gént nga demee effectivement booba la. amul dara loo ci yokk université wala. non man CM2 laa yam aw ma COP aw ma entrée en sixième musuma dem daara aw ma allo. waaye. doy na waar au fait Cheikh bi. loolu doy na waar yàlla baax na. donc Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou Aziz li mu mën loolu ci gën a tuuti. wallahi li mu mën loolu ci gën a tuuti. radiyallahu taala anhu. waaw. l'être humain est un tout. kenn mënul faj jëmm. te fajoo ruux. est-ce que laajul une médecine transversale. xam nañu ne une médecine moderne. di faje une médecine moderne. moom mooy faj. à partir en fait d'une demande ñu def rajo. wala ñu def analyse. wala ñu xool jox la ay garab nga naan. mais la médecine bi ñuy wax la médecine qui est nu mu traité bi ñuy wax. spirituelle. boobu lu muy faj moom. macha allah effectivement on a besoin de cette médecine à tous les niveaux. pour nit ki mën a nekk nit ku équilibré. parce que il faudra nga am benn équilibre chimique. quand je parle de truc c'est-à-dire un équilibre physique. parce que la physique c'est de la chimie. c'est des réactions chimiques. les maladies yi am ci feebaru nit ki ci jëmu nit ki c'est juste des provocations souvent ñaari formes la des carences ou des infections. donc c'est des réactions chimiques. mais aussi on a besoin benn santé boo xam ne c'est spirituel. mooy nga am benn équilibre moral psychologique spirituel. bu lay def ci yow benn sakina nga xam ne yu bëri di nga ci mën a évader wu yu bëri di nga ko mën a teg fenn. am moo lay jox benn philosophie boo xam ne mooy tax dara dootu la perturber. mooy tax nga am sakina bi tax say réaction sa chimique mën a stable. donc on a besoin de ça parce que en réalité loolu mooy machine bi mooy moteur bi nga xam ne mooy fonctionner noo réaction chimique yi. énergie bi nga xam ne mooy provoquer loolu. bu fekkee ne énergie boobu dafa négatif. wala dafa taq donc dafay générer dafay indi ci sa yaram n'est-ce pas ay messages ay informations négatives yoo xam ne dafay provoquer des réactions chimiques qui sont pas positives. par exemple si vous prenez le stress. c'est quoi quand nit ki bu stressé dafay sécréter benn hormone bu ñuy wax cortisol cerveau bi mu di ko bu stressé rek cerveau bi day génnee benn hormone bu ñuy wax cortisol mais cortisol yooyu muy génnee c'est des acides en réalité c'est des toxines. c'est pourquoi mu néfaste mu négatif pour la santé. pourtant jógewul ci lu chimique mais mi ngi créé jóge ci benn pensée parce que c'est juste une pensée. alors que benn pensée moo créé benn réaction chimique mu provoqué ay acides parce que pensée bi dafa négatif parce que da nga angoissé wu tout simplement. donc on a besoin de donc nga am énergie bu positif pour que nga mën a am yaram bu positif. ok en fait Cheikh bi une bonne santé spirituelle sax mooy lan est-ce que mooy dëddu àdduna. une bonne santé spirituelle plusieurs domaines là. bis njëkk dëddu àdduna ce n'est pas tel qu'on le pense. dëddu àdduna nekkul nga soli sagar. wala ngay dundee mbaxal. du loolu mooy dëddu àdduna parce que yàlla nee na yu baax yi ñam yu lekk yeeg ñam yu baax yeeg yëpp pour yéen jullit yi la. yàlla créewul pomme ak banaan ba pare ni rek araamul kon donc pour yow jullit yi la. yàpp yeeg fruits yu neex yi mu créé pour yéen nit ñi la pour yéen jullit yi la terewul ko. ki yar bakkanam ba àgg ci niveau tere ko boppam nag baax na. waaye fait semblant ni damay dëddu àdduna ci sa biir xol dëddu woo ko loolu baaxul. donc dëddu àdduna nekkul ci ni ngay comporté woo mi ngi nekk ci li nga yëg ci li nga am. ak ci li nga ñàkk. li nga am ak li nga ñàkk yëg-yëg bi nga ci am. am na koo xamante ni si immeuble or la am mais yëgu ko. gisu ko. la fees bëtam du loolu. am na koo xamante ni si baraag la am mais baraag bi la fat ci xol bi. parce que kooku loolu lay dund kooku mooy ki bëgg àddina. donc bëgg-bëgg yi ngay am ci àddina bi dafay am fa benn philosophie bu muy àndal
mën nga construire parce que l'être humain daf ko soxla nga construire bâtiment bi construire salon bu yaatu bi am oto bi parce que samay déplacement dama ko soxla parce que samay gan dama soxla espace bi mais ce n'est pas que ba nga ko soxla tout simplement pour ce plaisir bopp mais di nga ko soxla pour am calme parfois pour nekk un peu n'est-ce pas ci benn sécurité lu ñëw sécurité boo xam di nga mën a toog am sakina mën a concentré wu jublu def ci dara gis ko xam tabax bi defu ko pour am plaisir mais daf ko def pour mën a retirer wu pour mën a làqatu pour mën a wét magnifique. donc ce n'est pas bokkul ba tey ak di gis lu feeñu. ak di yëg loo gisul. bokkul ba tey. gisul la santé spirituelle bokkul ba tey ak. si la santé spirituelle dafa yaatu. dafa dugg ci domaine bu bëree. nit ki daf koy permettre. donc mooy am ay jikko yu positif d'abord. d'accord mooy yi nga xam ne baax yërmande ñeewante et cetera. d'accord bari na jikko yooyu bu ñëwee ci nit. parce que am na benn santé quelque part. spirituelle. mais aussi dina tax mu mën a connecté. dina facile connexion ak yàlla. moo tax dina tax mu am na ko xam partie boobu bu baaxee mooy tax nga mën a tëdd gént facilement gént yu leer luy xaw nga gis ko et cetera luy bëgg am sax nga yëg ko yu mel noonu. benn partie la ci benn santé spirituelle aussi également. ok mais dina. mais kan moo soxla une santé spirituelle lan mooy les symptômes yi wane ni nit ki. dafa soxla une santé spirituelle. oui parce que l'être humain aujourd'hui dama naan la kon population mondiale bi ñëpp ko soxla. en réalité tey jii population mondiale bi ñëpp soxla benn santé spirituelle. parce que li muy njëkk a def ci nit ki booy bien-être dootu ko am. symptôme bi nga njëkk a gis. mooy nit ki ak lu mu mën a am il se sent pas bien. il n'est pas heureux. il n'est pas satisfait. il n'est pas tranquille. parce que tout simplement amul santé spirituellement. dafay déstabiliser wu. day énervé tout le temps. du am satisfaction day angoissé wu tout le temps dafay gaaw a jaxasoo dafay gaaw a perturbé wu dafay gaaw a désaxé wu du am ay repères yu solides te lu bëri daf koy rëcc jaamu yàlla da koy diis dafay jafe ci moom zikr day jafe ci moom julli day diis ci moom jëf lu baax dafay dem ba dafay xaw a diis ci moom. donc yooyu yëpp ay symptômes la yoo xam ne mooy nit ki wérul spirituellement et puis il a besoin de ça pour que mu ruux gi moo feebar. ruux gi moo feebar. quel est le lien entre la santé physique mu ji feebar. la santé mentale xel mi jaxasoo wala réew gi xel mi jaxasoo. wala ki stressé. ak li ñu naan la santé spirituelle. lan mooy lien bi. waaw xam nga nit ki bu fekkee ne ruux parce que nit ñaari énergie la jëmm ji. enveloppe la yére la. du moom du nit ki c'est pas l'individu du jëmm ji jëmmu nit ki. mooy nit ki. du cerveau wu nit ki mooy intelligence. du cerveau wu nit mooy mémoire. du cerveau wu nit mooy la pensée. non du cerveau wu nit mooy gis. du cerveau mooy dégg. du cerveau mooy xalaat. du cerveau mooy xam-xam. du cerveau mooy xel. cerveau n'est rien d'autre qu'une interprète. benn interprète la buy interpréter les informations. l'être humain ñaari énergie la. benn bi ruux la. benn bi nafs la. bii mooy ruux bi. bii mooy nafs bi nafs bi nag moo enveloppé ruux gi nekk ci biir nafs bi ëmb ko moo tax nit bu dee nelaw ruux bi nafs boobu mooy rocceeku bàyyi fa ruux gi moo tax du dee. waaye bu deewee ñaar yëpp a génn. moo tax mu inerte. dootul am benn activité cérébrale. mais bu fekkee nit ki dafay nelaw da ngay gis dafay continuer di am benn activité cérébrale cerveau bi day continuer di fonctionner. te pourtant yëgatul dara nekkatul il est inerte mais terewul mi ngi dund il n'est pas mort. gis nga donc nit nafs boobu ak ruux boobu mooy ñaari yi nga xamante ni si ñooy def l'être humain les sentiments yi muy am yëg-yëg yi bëgg bañ soxor kontaan mer et cetera yooyu yëpp mi ngi nekk ci nafs bi ruux bi moo xam mooy li koy lii ak yàlla parce que li ñuy wax nubuwa application boobu ñuy wax nubuwa nga xam moo ëmb énergie positive bi tax nit mën a bëgg yàlla mi ngi nekk ci ruux nekkul ci nafs ci ruux la nekk. moo tax ruux mu am capacité wu connecté ak yàlla information yi la yàlla di jox mi ngi koy jaaree ci ruux booy zikr ci leer yi ciy tukkee ci ibadaat yi ngay def mi ngi ñëw ci sa ruux bu ñëwee sa ruux nag ruux bi moo koy soog a jox nafs bi nekk nafs bu stable daal di set parce que daf koy balayer da koy raxas da koy nettoyer di dindi parasites yi nekk ci nafs bi bu ko defee nafs boobu day serein bu ko defee da ngay nekk nit ku posé ku lucide ku baax ku laabir ku mën a muñ ku yaatu da ngay attan mais bu fekkee nafs bi dafa tilim da ngay agité wu da ngay jaxasoo da ngay perturbé da ngay nerveux doo attan dara doo mën a supporter dara doo mën a muñ dara da ngay xat sans nga comprendre pourquoi da ngay stressé te du am cause. amul benn cause bu rationnelle boo mën a teg ni lii moo tax waral sama angoisse pourtant tu es angoissé tu es stressé et tu sais même pas pourquoi. donc ñaar yooyu moom ngay traité
ñaar yooyu moom ngay traité nafs bi dafay tilim mais ruux bi dafay lompañ ñoom ñaar bokkuñu kii dafay ay infection lay am da nga koy nettoyer ak ay antibiotique yu leer kii nag moom ay carence la am da nga koy alimenter mu dund ruux bi da ay carence lay am da nga koy alimenter ci ay leeru yàlla ci jàng alxuraan ci zikr ci julli mu dund nafs bi dafay tilim moom da nga koy nettoyer ak ay istixfaar ak yeneen forme jaamu yàlla boo xam pour mu dindi parasite ci nekk pour mu am équilibre bu ko defee nit ki dafay am benn équilibre spirituel léegi nag day am ay capacité yu énorme dafay mën a comprendre beaucoup de choses dafay mën lu bëree bëri te ñaar yooyu bokk na ci li ko gën a mën a liggéey jawharatul kamal ak salatul fatih. magnifique c'est magnifique lan moo inspiré léegi humanité ci yaakaar gi ñu am ci médecine spirituelle xam ni wax dëgg yàlla mën na dara ci jëmmi doomi aadama bu tawat. waaw xam nga aujourd'hui tey gis nañ ni nit ñi am nañ lépp te tey la nit ñi gën a angoissé wu. tey la nit ñi gën a stressé tey la nit ñi gën a nekk ci fitna tey la nit ñi gën a tiit te pourtant tey la ñu am lépp. tey la ñu am ay immeuble gratte-ciel yu gudd ku nekk di dawal sa oto ku nekk yor sa téléphone portable kenn ku nekk yor sa téléviseur kenn ku nekk jaaxaan sa salon ci ay fauteuil ventilateur moo lay upp ndox bu sedd ngay naan soow mi dañ koy suukar bisaab bi dañ koy suukar vous vous rendez compte dañu beew ñun nit dañu beew parce que li nga am ni sa benn maa musu am barki de maa ngi koy wax ci ay pajaas lañu daan tëdd pajaas. pajaas mooy nga jël booy xam naa ne xamuñu pajaas mooy nga jël ay xottu saako ceeb. dajale ko ñaw ko ba mu nekk benn saako bu ngandee en quelque sorte bu am taayu matelas. pajaas. waaw pajaas. waaw voilà léegi nag nga dugal si ay ñax. ñax yii nag yi di lekk. nga def si ñax ba mu fees del. pajaas moo tax ñuy wax paay. voilà pajaas ok d'accord baat bi foofu la jógee. waaw léegi nag bu ko defee nga ñaw ko mu tëj ko léegi mu nekk benn genre matelas nga def nga piqué ay bouton comme ni ngay def fauteuil yi canapé yi. mu fixé ko nga rebord yi nii nga ceinture ko def ko benn genre nomb noonu mu mel ni matelas. loolu lañ doon tëdd nelaw ba yandoor jóg fudd nekk à l'aise serein alors que tey ñu utal la matelas bu nooy ventilateur de la ëpp te doo nelaw parce que tu es troublé te xamul pourquoi tu connais pas les causes tu n'es pas heureux tu te sens mal angoissé stressé te pourtant amul benn cause yaa ngi lekk xiifoo yaa ngi naan ne demoo police nekkoo en danger pourquoi lu andi loolu parce que sa nafs dafa tilim sa ruux dafa dund ñaar yooyu rek la ñaar yooyu bu dundee rek léegi parasite yooyu bu dañee di nga am capacité wu yi la doon diis dootu la jëf nga installé na bu boobaa benn philosophie boo xam ne mooy tax yooyu yëpp dootu la metti c'est-à-dire la philosophie ici c'est très important parce que moo lay permettre xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa doon wax benn wax bu am solo kenn du muñee xel la ñuy muñee bu la waxee loolu da ngay jaaxle parce que man li may yëg ci sama xol laa ko yëg mu la noo sa xol doo ko muñee xel mi ngay muñee nga ne ko mais comment mais parce que dafa la bëgg a wax ni la lii tax li sa xol dootu la metti mooy philosophie bi nga am ci sa xel mooy ni nga xalaate ci loolu. jàngat bi ngay jàngat événement. exactement dund gi ngay dund tawat. ni nga koy dundee ni nga koy xalaatee je vais te donner un exemple. te ji boo doxoon ci mbedd rek nga dégg nit ku la dab saaga la. da nga wëlbati ko sa mère di xool kan moo ma saaga gestu gis ne ab dof la. automatiquement mère bi day disparaître. ah non dof la pourquoi pourtant saaga la bu nit bi ak bu dof yëpp saaga la. mais le fait que vous avez dit que ni dof la moo tax métti wute donc philosophie boobu la. te ji tamit nit tamit bu la saaga woon nga jàppee ne dof la rek du la metti tout simplement même philosophie boobu boo ko indee fii rek gis nga kon nekkul ni saaga bi nga muñ mais pensée bi moo tax metti wu la tout à fait li nga xalaatee moo tax li la doon metti wu la mais am na nooy xalaatee li gën a ñàkk fay da lay metti da lay déstabiliser lu di gën a am une bonne santé spirituelle meilleure et sa santé mentale luy jox nit boobu spiritualité yooyu garab fu ñu koy naanee waaw xam nga ñaar yooyu feebar muy nafs ak ruux ni ngay faje jëmm ju feebar noonu nga koy faje jëmm bu feebaree ñaari feebar jëmm bu feebar ñaar rek la mooy da nga am ay infection ñu jox la ay antibiotique wala da nga am ay carence ñu jox la ay vitamines médecine spirituelle lan mooy ay antibiotique am foofu lan mooy ay vitamine am très bien loolu nag li nga xam ne moom mooy traité boobu mooy traité jëmm ji mais bi nga xam ne mooy traité nafs ak ruux bi moom tamit ay antibiotique la ak ay vitamines antibiotique mooy dindi parasites yi nekk ci sa nafs bi vitamines yi mooy yi ngay compléter sa ruux pour que mu dund parce que ruux dañ koy alimenter rek du feebar loolu nag mooy jaamu yàlla yi nga gis xam nga yàlla li tax yàlla créé xeetu jaamu yàlla yu bëri yi am pourquoi yàlla julloon julli rek mu nekk jaamu yàlla julli kese rek julli wala yàlla ni non koor rek mooy jaamu yàlla ñuy koor rek woor wala mu ne non aj Makka rek mooy jaamu yàlla mais non dafa la indil julli indil la aj Makka indil la woor indil la zakat indil la sarax
parce que indil la zikr parce que yooyu benn bu ci nekk dafa am benn maladie bu muy traité am benn carence bu muy complété wala mu am benn bactérie benn virus bu muy dindi ci sa nafs ak ci sa ruux. tout à fait. benn bu ci nekk dafa am liggéeyu boppam bu muy def ci nit ci ruuxam ak nafsam julli li muy def koor du ko def. koor li muy def zakat du ko def. jàkka li muy def saraxe du ko def. saraxe li muy def ainsi de suite ak Màkka du ko defee. ba ci nekk dafa am benn maladie boo xam loolu koo koy dindi. naa la jox benn exemple gis nga boo gisee nit ko amul habitude jàkk am na benn feebar xol bu ko amee benn feebaru xol boo xam ne jàkk rek moo ko mën a dindi dugg ci jàkk di fa julli kese moo ko mën a dindi. moo tax gis nga nit bu amee jàngoro yooyu ci xol bi bu duggee ci jàkk di julli. mais ça est-ce que wopp gi wër na ci ñenn parce que gis naa ñoo am na ñoo xam ne nii saa ci jàkk yi lañ dëkk waaye léegi alhamdulilah. daa gis la dernière fois barki Demba Ndiaye. ci biir jàkk nga gis ñuy xeex bay sànnante ay fii. waaw néew ma la jàkk day faj feebar yëpp. dama ne dafa am feebar boo xam ne jàkk da koy faj. d'accord man ngaa bañ a am feebar boobu di dem jàkk am beneen feebar. boo xam ne jàkk du ko faj. feneen la koy faj. d'accord léegi nag feebar bi nga xam ne jàkk moo koy dindi. bu nit ki duggee ci biir jàkk li ngay gisee ni ci dafa am feebar boobu day gis ni day soupir. day noyyi buy rukkoo daa day ànd benn day mel dafa am benn charge benn poids bu metti bu tegu ci kawam. day gis mu def buy si dangay si mu sigg xaw a mel kuy onk. souvent day yàkkamti génn ci jàkk ji parce que day sonn day yàkkamti pare mu génn instant boobu jàkk ji mi ngi koy traité di am lu muy dindi ci moom di am lu muy gratter benn tilim benn diis benn lëndëm bu muy dindi ci xolam dindi bi nga koy dindi moo koy jox souffrance boobu moo tax muy wonk noonu. mais boo insister ci jàkk ji rek da ngay si mu jékki-jékki loolu disparaître ci moom. li ndox mën a faj boo ko nanee yëg-yëg bi nga ci am. ak li bisaab mën a def ci yow boo ko nanee yëg-yëg bi ngay am. ban mystique moo nekk ci ndox rek. waaw xam nga ndox lu garaaw mooy ndox li gën a garaaw ci àddina bi mooy ndox. li gën a extraordinaire ci àddina bi je dis bien mooy ndox. mais li scientifique yi gën a ñàkk xam ci àddina bi mooy ndox. ndox mi ngay gis ni chaque jour mu nekk élément bi gën a abondant ci univers bi. banal gën a banal. scientifique yi nee nañ ndox xamuñ ci dara. li leen njëkk a jaaxal mooy ndox rek lan moo tax yàlla jël ndox ni mooy laabal xam nga bu nit ki amee sobe dañ naan ko da ngay sangu set waa ji bu demoon sangu junni paanu ndox ak saabu ba weex taal dañ naan ko laaboo foog nga sangu janaba bu raxasee boppam raxas payam lépp ba mu set wecc ñëw taxaw dañ naan ko laaboo foog nga sangoo janaba pourquoi loolu ban nu muy atteindre niveau boobu ba mën a dindi souillure boobu ça veut dire que ni tilim boobu nekkatul tilim chimique physique mais nafs la ruux la léegi foog nga dindi ko te ndox moo ko mën a atteindre ndox moo mën a egg ci ruux. ndox mooy médicament bi koy faj. mooy médicament bi nga xam ni moom nga mën a utiliser ci jëmmu nit mu egg ci ruuxam ak ci nafsam moo tax saafara bu ñu lay jox dañ koy sangoog ndox duñu la sangoo ko essence wala coca cola. xam nga tey jii boo jëloon yooyu mënu ko. scientifique yi gis nañu ndox rek moo am capacité wu mën a yéeg te dara du ko yéegal boo xoolee garab ndox mooy ñëw jaar ci racines yi di yéeg ba ci xob ya ba léegi xamuñu ban force mooy yéegal ndox xamuñu ko. gis nañu mur bi da ngay gis bu tawee nii ba taa nga gis mur bi ndox bi di yéeg di tooy sax yu nga gis mur bi di gën a yéeg ndox bi di yéeg ban force mooy yéegal ndox boobu xamuñu ko. d'ailleurs les analyses de docteur Emoto. que ni l'eau a une mémoire nee na ndox dafa am mémoire. ndox dafa am mémoire day denc xalaat te li nga ko wax noonu lay comporté woo déglu baax li ma lay wax. ni nga wax ndox mi laa wax ndox mi noonu lay comporté woo. maanaam ndox boo ci waxee wax bu négatif ndox bi day négatif boo ci waxee wax bu positif ndox bi day positif te loolu docteur Emoto daf ko vérifier physiquement dafa jël ndox mi gelé ko congelé ko. ba mu congelé mu photographier les gels parce que ndox bi dafay def ay motifs. ay gel yoo xamante ni si ay cristaux yoo xam dafay jël ay motifs yu rafet. mais mu jël ndox yi nga xam daf koy jël toujours tëggal ko musique jouer ko benn musique ba pare soo ko congelé ndox bi jël beneen ndox bi wax ci ay wax yu négatif congelé ko toujours dafay gis ni cristaux yooyu muy créé. yi motifs yi muy defee la ci musique bi day rafet ay fleurs yu naaj lay doon mais bii par contre day ñaaw. mu jël ceeb tomb ko ñànkatang ak ndox. jël ñaari boîte dugal ci benn bu nekk ceeb bi benn bi mu ñëw. wax ci ndox bi wax bu ñaaw critiquer ko wax yu ñaaw tëf li tëj beneen bu mu ñëw wax ci wax yu rafet tag ndox bi yaa rafet ñu wayal ko mu tëj ko ñu teg ñaari boîte yi une semaine après bu ñëwee day fekk ne bi nga xam dañ ci waxoon wax yu ñaaw dañu ko yàqu mais ba ñu waxoon wax yu rafet day intact loolu ce n'est pas des magies ce n'est dara c'est quelque chose boo xam test boo xam bu ko defal sa bopp gis ko réel ndox pourquoi mu am cette capacité pourquoi mu nekk loo xamante ni si dafay am mémoire boobu li nga ko wax loolu lay conserver ndox
moo am capacité wu mën a génnee gàncax ci biir suuf. boo ko doon arrosé essence du jóg boo ko doon arrosé gasoil du jóg boo ko doon arrosé Coca-Cola du jóg ndox rek moo am capacité wu génnee gàncax ci biir suuf. xoolal gàncax bii génn ci biir suuf ni mu fragile. loolu di génn gerte bi boo jiyee gerte liy génn yi di redressé wu di siggee ci sujjootam boobu di redressé wu ba taxaw nekk garab buy génn loolu boo ko ëffee sax mu damm te pourtant day toj ban bi génnee ko génn day gis mu xar ban mu def ay fichir loo xam ne bu ñu la fa suuloon yow mënoo génn amoo doole ju la génnee mais bant bu fragile boobu day toj ban bi génnee ko lan moo tax muy def loolu siggee ci sujjoot boobu parce que ndox mooy pression de 400 bar ndox bi mooy provoquer benn pression de 400 bar. boo xam ne mooy permettre tige boobu bu nooy bu fragile boobu mën a redresser wu toj ndox dex génn taxaw nekk garab. cette force de cohésion. boobu nga xam ne moo nekk ci ndox. nga xam ne mooy permettre ndox mën loolu. moo tax ndox am benn énergie bu ci nekk. yàlla wax ni wa nazalna mina samaa'i maa'an mubarakan wa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid mooy génnee gàncax grain. pourquoi yàlla wax ci barkeel. moo wax moom ñoo barkeel wa nazalna mina samaa'i doyoon na. pourquoi mu nekk ni mu baarakat bu ñu barkeel ça veut dire que dafa am mu dolli ci biir ndox bi benn baat benn araf benn wax boo xam ne mooy représenter barke bi tax ndox mi mën a fleurir am na benn jardin ñi koy arrosé dañuy jël ndox bi ñu diviser tool bi benn tool bi la ñu diviser ko 2 parties. bii partie ndox bi ñu koy arrosé dañ koy musical arrosé ko benn partie Japon benn partie bi toolu pomme la benn partie bi ndox bi dañ koy jël rek arrosé ko noonu bi ñu jëlee quelque temps rapidement yi bi nga xam dañuy musical ndox bi bu garab yooyu dañu màgg ngand am fi ñu ngand ba pare neex sucré. gën a naat gën a neex gën a rëy ay doom gën a sucré mais ba léegi doom yi ndaw wow parce que ndox bi information bi ñu ko jox moo négatif. est-ce que gis nga. information bi ñu jox ndox moo tax yàlla wax na bu ñu barkeel ndox bi yàlla barkeel dafay tool bi ñu ko arrosé du ñu tool bi nga xam ne arrosé wuñ ko. ndox mel noonu. donc énergie boobu moo nekk ci ndox. kàddu gi ngay wax. ci ndox bi baat yi nga ci wax. bi ngay jàpp bismillahi rahmaani rahim yéene. moo ko sellal. moo sellal ndox moo def ci ndox benn énergie boo xam ne day egg ci sa ruux laabal sa ruux. fas yéene ki ngay fas yéene sangu set. moo ko wuutaleeg yeneen. effectivement. alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha saabitu wa faruha fi sama. dégg nga li yàlla wax. magnifique. xanaa gisuloo. xam nga kay alam tara bu ci duggee mooy lu physique la yàlla bëgg a wax. physiquement noo koy gisee. xanaa gisoo la wax alam tara kayfa daraba allahu masalan naka laa jëlee exemple ci kàddu gu rafet. xam nga bu ñu woon rek daraba allahu masalan. jël naa exemple ci kàddu gu rafet. boobu dafay nekk métaphore maanaam boobu mooy jël lu rafet exemple mooy diwkat ba mu bëggee waa koñ bi jubóo dafa dem waxtaan ak ñoom. mais bii c'est direct da nga koy vérifier c'est palpable. alam tara lay jiital. xanaa gisu leen ça veut dire que li muy wax lu ñu war a mën a gis la mooy kàddu bu baax mën na créer lu positif. loo xam ne physiquement dafay nekk. moo tax mu ne kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin gis nga comme garab gi ñu arrosé pomme bi. xam maa lay wax ni la bi ñu arrosé ndox bu baax bi pomme bi dafa ni mu développé mu ne kaddu yooyu ñu ci dugal musique boobu ñu ko tëggal mooy kaddu mooy kalimatan tayyibatin yi nga xam ne ka sajaratin tayyibatin. mais yow yaa ngi ñuy fàttali kon Sëriñ Babacar Sy Mansour daf ñu jox ay garab yu ñu wéral. mais évidemment bi mu waxee ne dañu waxante ay kaddu yu rafet jëmale ci nit ñi. dama wax ni la thème boobu warul woon nekk thème mu gàmmu kese. dafa war a nekk thème mondial. waxuma thème mu Sénégal. xawma thème boobu fu ko dit jëlee. waaye thème boobu xawma fu ko xalifa bi jëlee. mais mooy thème bi addina bi soxla. addina bi laa la wax. wax ju rafet wax ju ñaaw moo ko yàq. moo provoqué lépp. wax ju rafet dafay def ci jaww ji. wax ju ñaaw moo indi guerre. lépp ngi départ ci kàddu yu ñaaw. gis nga wax ju rafet. dafay créer ci jaww ji ci atmosphère bi benn paix. stabilité. benn jàmm joo xam ni da nga koy respirer di ko nooy yëg seen xol yi di fiix. kàddu yu rafet da koy créer. kàddu yu rafet day tax diggante yi neex te diggante yi bu rafetee te neex ñëpp am jàmm mais ki feebar mënul joxe kàddu gu rafet bu ñaaw rek la mën a joxe parce que il est malade parce que moom dafa négatif donc lu négatif la mën a joxe. c'est ça le problème donc on a besoin de traiter cette personne pour que mu mën a. voilà bien sûr. être relié à ce qui est. maanaam soi-même. yow. l'autre mooy nit ki. ak l'environnement ak yàlla. man. dama tawat wala nit ki dafa tawat. man ma war ko jàppale war ko dimbale won ko yoon bu mu war a jaar pour wér. moom ci biir feebaram mu war a dund.
ci biir environnement est-ce que nit dafa war a yàq environnement ak ci biir feebaram naka la war a mën a dundee yàlla. xam nga nit pour mu nekk nit faut que dafay interagir avec l'environnement. ci lay mën a amee ay réactions. ci lay mën a amee ay sensations ay sentiments. ñu ngi tukkee ci loolu. dafay interagir. avec son environnement. yàlla ni mu bindee environnement bi ak nit ñoo bokk nature. moo tax nature bi. nit soxla ko. nature bi tamit soxla nit. ñoom ñooy defaral oxygène jox la nga génnee carbone jox ko. moom carbone la soxla moom garab gi yow oxygène nga soxla moom mu produire oxygène jox la yow nga produire carbone jox ko. donc da ngeen ça veut dire que da ngeen war a interagir. bien sûr. mais environnement boobu tamit mooy defar nit. xam nga environnement bi ñu dëkk tey du environnement wu nit. environnement de béton. ay tali ay immeuble ay gratte-ciel ay lampes yu tàkk oto yu romb avion yu romb loolu du environnement bu baax. dafay am une pollution sonore. bu graaw bu fay nekk. boo xam ne dafay perturber jusqu'à l'âme. dafay jaxase nit ba ci ruuxam. dafay am benn ñoom seen yëpp lay provoquer. dafay provoquer ay fréquences yoo xam ni dafay perturber nit ki. xam nga tey jii ce qui est plus grave mooy les fréquences sonores que nous avons. par exemple la nature dafa am benn fréquence de 432 hertz. mooy la fréquence le sonore de la nature. c'est 432 hertz. 432 hertz yooyu picc yi sab garab yi mbaam yi ngaax fas yi ngexal lépp mi ngi émettre benn fréquence de 432 hertz moo tolloog li nafsi muy bakkanu nit muy sa nafs moo tax 432 hertz nekk loo xam ne dafay jox nit sakina daf koy positiver même sa réaction cellule ni ñuy fonctionner une fréquence de 432 hertz la moo tax bu nit ki di déglu musique gu 432 hertz dafay def ci moom benn dal day poser day lucide moo tax les Mozart musique yooyu nekkoon 432 hertz mais aujourd'hui tey ñi nga xam ne xam nañu loolu te nekk ay saay-saay dañoo jël musique bi yóbbu ko à 444 hertz yokk ko léegi nag bu eggee à ce niveau noonu fréquence boobu léegi dafay perturber nit ki daf koy angoisser daf koy agiter moo tax ñi génération bi da ngay gis ñi ciy déglu musique ñu ci bare dañuy gaaw a énervé duñu am sakina. la musique n'est pas harmonisée comme le Coran l'est quoi. non musique boobu baaxul. musique bi ñuy produire noonu baaxul. xam nga boo waxuma musique dafa aram ah. dugguma ci cadre boobu quoi. aram na dagan waaye daal xam naa ne am na musique boo xam ne baaxul moom. musique bu 444 hertz moom dafay perturber nit. seytaane da ciy ànd dafay jaxasi nit ki dootul am sakina dootul dal day gaaw a mer day gaaw a énervé wu day am trouble de la concentration. moo tax jeunesse bi da ngay gis duñu mën a déglu. tout à fait duñu mën a déglu. duñu am écoute. mënuñu teewlu dañuy yàkkamti dañuy énervé facilement parce que leen teg loolu souvent mooy fréquence yi ñu nekk la fréquence su mbedd bi nii tali bi circulation bi ay 444 hertz la. moo tax les bruits de sonore de la circulation. facteur la bu grave sur le stress. bien sûr. donc dafay jouer ci nit ki lu bëri léegi nag nit ki donc. am bi dafa soxla ça se voit quand il y a en fait des bouchons gars yi génn seen oto yi taxaw di oui on se lance des pics saa yi toppal fi waay dugal fi waay. effectivement parce qu'on est énervé. effectivement. oui il s'énerve et puis c'est même pas pourquoi. alors xamuñu ni ils sont angoissés c'est-à-dire seen bopp yi dafay bëri ay ondes négatives. c'est des ondes négatives. yoo xamante ni si mooy envahir nit ki. bu defee palpitation bi xol bi day yokku léegi nag réaction yooyu nga xam ne mooy am ci moom loolu lay mujj feeñal finalement. oui mais ça qu'est-ce qu'un soin spirituel? Un soin spirituel. La spiritualité doit être n'est-ce pas un sujet de grand intérêt. moom la sax c'est un sujet de grand intérêt ci paj moo gis ba pare ñu gis ni spiritualité moomu. dafa ànd ak un potentiel buy prévenir maanaam. xoddiku di wax nit ñi ne leen xoddiku leen ca ba ngeen lakkaleegul. am un potentiel buy faj. di guérir les maladies. mais aussi am benn potentiel boo xam ne nii ki nga xam ne nii tëdd na feebar. dina ko jox xel wala xol bu mu muñee. lan moo expliquer loolu lee. luy traitement yi luy santé. le soin spirituel. voilà ba tax muy mën a prévenir. nga gis ne lii boo ko defee di nga feebar. gis ni boo feebaree di nga ci mën a faju. boo defee nangam. gis ne ki feebar dina ci mën a muñ. waaw xam nga soin spirituel nga wax. oui xam nga nit ki pour mu wér à l'intérieur. ci ruuxam. comme ni ñu ko waxee mooy tax mu wér ci jëmmam. mais pour mu wér ci ruuxam dafa laaj lu bare. parce que ruux ak nafs li ñuy soxla ci ay vitamines ak ay antibiotiques dafa bëri. parce que li lay feebar dafa bëri. donc
yàlla indil la comme yi ma la wax noonu xeeti jaamu yàlla yu bëri yooyu. mais daf ci am loo xamante ni si muñ moo koy def ci nit. muñ dafa am feebar boo xam ne xamuloo ni muñ douleur. muñ douleur dafa am jikko boo xam ne muñ douleur moo koy jox nit. métit feebar am métit di ko muñ supporter la douleur. waaw bu paree bu demee ba douleur bi wér nit ki dina yëg ci boppam benn vide benn oyof am na lu mu dindi ci moom te du ko yëg am na lu mu dindi ci jikkoom lu négatif te du ko yëg. mais bu amee seetlu tuuti dina ko remarquer muñ douleur dafay gratter yenn négativité yi nga xam dafa ancré ci xolu nit ci ruuxu nit parce que yooyu mooy ñëw ci xol bi après. nga yëg angoisse après bu paree ci douleur boobu loolu dafay dañ. muñ feebar kazalika mooy muñ douleur. donc muñ boobu dafa am importance. mais julli bi zikr dafa am loo xam ne moo koy def. ci nit ci jeexat daf koy alimenter. zikr en réalité ay vitamines la. ay vitamines la yoo xam ne daf lay jox benn force morale. da ngay gën a taxaw tu te sens bien maanaam nit buy zikr day gis ne dafa ubbeeku day taxaw day mën a affronter le monde maintenant. ginnaaw bi mu zikree ba pare mais bu gëjee zikr tuuti day gis ne day faible. day commencé jaxasoo voilà day commencé dootul am courage dootul am force morale. pour mën a affronter le monde mais zikr daf lay jox ay énergie daf lay jox ay vitamines yoo xam ne daf lay permettre nga mën a affronter le monde mais julli dafay dissiper say trouble say peur julli. nit ki bu dee julli rek dafay commencé peur yi mu doon am jaxasoo bi mu jaxasoo woon perturbation yi mu amoon. day commencé di lâcher confiance. day commencé dal day am sakina dafay def ci moom mu nekk mu taxaw. ku calme ku mën a déglu. et cetera. mais zikr bi noonu la julli bi noonu la aj Makka bi noonu la. mais jàng salaatul faatiha parce que zikr bi tamit dafa vaste. istixfaar li muy def haylala li muy def latif li muy def leneen li muy def benn bokk ci sa morom. lu complexe la mais lu mel ni salaatul faatiha par exemple wala salaatu ala nabi boo koy zikr lu bari da ngay dem ba dara dootu bëgg dara dootu la saf. lépp da lay soof salaatu ala nabi mais salaatul faatiha dafa nekk moom benn traitement boo xam ne dafa xaw a yaatu. dafa ëmb lu bare lay fajandoo en même temps day traité ndoo lu bëri parce que moom daf lay branché directement ci yonent bi. Jawharatul Kamal daf lay jox ay vitamines la mais ay vitamines la yoo xam ne ci connaissance la jëm ci ubbeeku d'esprit la jëm da ngay gën a am xam-xam da ngay gën a am esprit da ngay gën a mën a comprendre da ngay gën a mën a dégg da nga mel ko am fatxu booy jàng Jawharatul Kamal bu bëri. donc dafay yëg ci beneen dimension donc nit ki dafa soxla yooyu yëpp pour mën a am benn santé. yooyu yëpp nag bu fekkee dafa liggéey ruuxam ak nafsam ba mu mel yooyu ba mu am énergie yi dindi vitamines yëpp dindi je veux dire infection yëpp dindi bactéries yëpp dafay am benn set benn leer benn énergie positive boo xam ne moom lay sentir ci xolam. parce que ñaar yooyu ñoo branché wu ci cœur bi. mooy les deux nœuds de contraction des parois du cœur. bii mi ngi jógee mooy le nœud sinusal. mi ngi jógee ci ruux bi. le nœud auriculo-ventriculaire mi ngi jógee ci nafs bi. ñaar yooyu ñooy créé benn pulsion électrique boo xam bii mi ngi jóge ci nafs bi jóge ci ruux bi bu ne tëf mu commencé sentir cœur bi naan nii voilà moo tax nit ki nag am ñaari sensation yooyu ci xolam ruuxam mu ko yëg ci xolam di yëg yàlla ci xolam bakkanam mu ko yëg ci xolam moo tax nit ki ci xolam lay bëggee yàlla ci xolam lay bëggee jabaram parce que en réalité ñoom ñaari ci cœur bi mais ay paramètres la bu yàlla waxee nafs mi ngi wax nafs mi ngi wax ruux bu waxee xalbu rek mi ngi wax nafs mais bu waxee fuhaad rek mi ngi wax ruux ci xol mooy fuhaad ruux nafs ci xol mooy xalbu moo tax bu waxee xalbu rek di ci ay négativité la. fii qulubihim seen xol ya nangam seen xol yi dafa feebar seen xol yi baaxul waaye bu waxee fuhaad rek dafay dellu ci wàllu yëkkatiku ci wàllu yàlla parce que raayat yi ñoom ñaar ñoo fa daje. mu nekk nag benn combat boo xam ne moo amante ni bu fekkee ne ñaar yooyu yàlla dafa def ñu positif donc tu te sens bien. Magnifique. Tu te sens libéré, tu es relaxé et détendu. Magnifique. nga sentir force am confiance doo tiit doo jaaxle dara du la perturber. Magnifique. La santé spirituelle am na solo spiritualité am na solo mais Haj. noo mën a expliquer nit boppam metti mu dem seeti oustaz Babacar Thiam. mu tofli ci bopp bi mu sedd wala mu dem seeti imam Lamine Samb mu tofli Fatiha ci bopp bi. wala falax ak naas yi mu sedd. nit ki dem boppam metti mu dem ci abbé bi. mu ne ko au nom du Père. du Fils. et du Saint-Esprit. N'est-ce pas une preuve irréfutable. que le religieux. et ou le spirituel influence la guérison. Effectivement xam nga là vous parlez du mystique. Le mystique. C'est quoi le mystique? Le mystique est universel. waaye le mystique est partout.
lépp am énergie mystique lépp laa wax je dis pas ñëpp mais lépp suuf si xeer yi béjjeenu tan yi donc ganaar yi weewu mbaam yi lépp am énergie positif wala négatif en tout cas am na énergie mystique même neefere yi. neefere lépp parce que en réalité lépp am ruux laa wax lépp xeer yi dañoo am ruux bantu garab yi xobi garab yi xasum garab yi dañoo am ruux diw gi leneen ak leneen yaxu mbaam bi deewoon bu yàgg dafa am ruux parce que xamul tax que ce soit muy ab yax wala der wala deret wala garab wala béjjéenu tan wala weewu mbaam loo décomposé da ngay gis ni c'est des molécules des macromolécules polymères boo décomposer ces macromolécules vous obtenez de petites molécules ce qu'on appelle les monomères boo décomposer ces monomères da ngay am ay atomes atome bi lan moo koy composé proton et électron boo décomposer atome bi da ngay génne ay proton ak ay électron boo décomposer proton bi da ngay am ay quark des quarks liés mais boo décomposer quark bi vous aurez des petites cordelettes vibratoires ce qui est l'âme de la matière ce qui veut dire que la matière a une âme boobu nag benn énergie la énergie boobu nag dafa am ci lu muy dox mu ne jox ci li moo tax bu nit di ñaanlu nga gis ñu ne da ngay jël aaya bi boole kook sangoo kook reenu nangam wala xobu nangam wala béjjënub nangam parce que énergie boobu dafay bu rejoindre rek aaya alxuraan bi force mystique yi ci nekk dafay mën a permettre nit ki mën a def résultat boobu. bien sûr moo tax baatin boobu dafa nekk ci nature bi dafa nekk ci lépp. moo tax nit mën baatin nekk loo xam ni jullit yi rek ñoo ko moom. xam nga li Seydi Hadji Malick waxoon Abdul Karim ni ko ba mu saxalee dugub ja ca taatu tefesu géej ga. déglul baax li mu ko wax gis nga lii nitu yàlla mën na ko seytaane mën na ko kon xamal ni seytaane mën na mystique boobu. njëkk la xam loolu kon. nitu yàlla mën na ko nitu seytaane mën na ko. ni ko lii du kéemtaan. xam nga luy kéemtaan mu ni ko sax ci njub te doo ko wàcc mukk loolu nag la seytaane mënul. wallaay loolu la seytaane mënul waaye leneen loolu dafay seytaane mën na ko. moo la gën a mën kayfiya moo tax boo demee ci saay-saay soosu nga xam ne ñoo ëmb àddina tey. muy les maçons. ñoo la ëpp mystique. bien sûr ñoo la gën a mën jaaroo Souleymane Ba. ñoo la gën a mën yeneen ak yeneen parce que dañ koy utiliser ci beneen nature ci beneen sens mais dañuy utiliser toujours le mystique est partout même xërëm bi nga teg nii am na benn mystique bu ci nekk. moo tax nit ki mën a dem ci xërëm def benn affaire mu soppi. bon donc n'importe qui mën na réaliser dara donc la nature est là. et puis yàlla moo nag def nag nit bokk ci nature boobu. benn waaye mas na ma ko wax dikk ni ma yéen lii moom bokkaale la jël béjjéenu dara wala xasum dara wala reenub dara takk ko boole koog lii. loolu matière la loolu boo ko defee rek xërëm la da ngaa jaamu leneen. ma ne ko kon de wax nga dëgg mën naa am waaye ragal naa ne kon alxuraan ko njëkk a def de. mu ne ma nga ne lan ma ne ko est-ce que alxuraan deful loolu. li ngay wax ni ma ne ko waa Baqara lan moo waral suuratu Baqara ba yàlla ne waa Moussa rey leen nag quoi ba ñu rey nit ka ba mu leen wax dekkal leen ko yàlla def ni leen rey leen nag wi. ñu rey aw nag wu xonq la déedéet nag wu mel nii déedéet nag wu mel naa laa bëgg ñu di jënd nag wow rey leen ko jël leen dagg leen geen bi dóor ko ki dee ñu jël geenub nag la ñuy dóor ki dee pour mu dekk man ko yàlla dafa soxla geenub nag pour dekkil ku dee pourquoi yàlla di utiliser geenu nag pourquoi donc kon yàlla dafa soxla ay mystique quoi pour dekkal ku dee yàlla dafa soxla geenu nag une bonne question voilà il faut voir ça c'est ça le mystique c'est complexe yonent yàlla Souleymane keroog bi mu waxee dañ ko indil trône ndaw sax yaa ayyuhal malu ayyukum yuxtini bi arshiha qabla an yuxtini muslimina xaala ifritun minal jinni anna atika bi min maqamika la reine de Saba ifrit jóg ni ko benn jinnel ni ko mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog ifrit li muy utiliser du mystique jinne boobu xam nga mu doon utiliser sa puissance mooy dafay décoller fii léegi benn infraction de seconde dem ca palais ndaw sa jël trône ba indi ko mais xam naa fi nga jëm le temps beneen a ngi nii le temps te bii dafa am importance boo bi def na ma signe beneen a ngi nii taw dem ca àll ba witu xobu ngeer jël reenu dimb nga jaxasoo ko sangoo ko wér ban mystique moo nekk ci alam bi la nature très bien xam nga léegi dafay nekk ñaar wérug lan wérug yaram jëm wala wérug dañ koo liggéey dafa am cat xam nga bokkul xam nga risque dafa feebar da ngaa siburu ñu la sangool xobi mbanta maare da ngay wér loolu c'est des réactions chimiques da nga sangoo xobu mbanta bi mu dugg ci say pores dem mën a traiter palu bi nekk sa yaram waaye ilaa nga man kii kat dafa am cat
ñu di ko na sangoo reenub nangam di nga dégg sëriñ si di ko def. yow xobu nangam boo ko nangoo dana dindi cat mu dem sang ko effectivement mu yëg ni ak ci jéego am ci moom ak lu mel ni cat. kon donc ñaari traitement yooyu bokkul bi c'est mystique bi c'est chimique. léegi bi nga xam ne c'est mystique ci nature mooy énergie boobu nekk ci mystique ci nature bi. bi nga xam ne c'est mystique ci nature bi mooy énergie bi nga xam ne moo nekk ci xob yooyu. énergie bi comme ni ma la ko waxee ci ndox bi mémoire bi mu am bu fàttali kii dafa am ruux moom. dafa am mémoire. yàlla bindaale na ko moom am na capacité de repulsion wala d'attraction. maanaam mu nekk loo xam ni garab boo xam ne dafay xëcc wala muy dindi wala muy dàq maanaam énergie boobu force mystique boobu moo nekk ci ay xobam. moo tax boo jëlee xobam sangoo ko mu dindi li nga doon bëggoon mu dañ ci yow. wala bu fekkee da nga sangoo am na doon xëcc la nga sangoo xobu garab boobu mu indi li nga bëggoon mu ñëw ci yow. si forme boo xam ne c'est mystique. nit ki day sangoo dara nit ñi bëgg ko wala nga am mbooloo. wala leneen. parce que garab boobu dafa nekk garab boo xam dafa am énergie boo xam day xëcc. est-ce que. moo tax bu ko nit ki sangoo énergie mystique bi. kon loolu ñuy wax noonu dëgg la. mais bien sûr. ak lii boo ko jàngee nga réussir à l'examen. mën na nekk. oui. xam nga yàlla bàyyiwul dara. indi na lépp. xam-xam a ngi ci lépp. alxuraan ni mu indee lépp nature bi daa nekk moom it noonu la indee lépp. gis nga alxuraan nature bi la ba jeex nature bi yëpp alxuraan la. li nekk ci alxuraan yëpp mi ngi ci nature bi. kon daal la santé spirituelle moom moo ñuy may li ñu naan une harmonie benn degré d'harmonie. bu boolee corps cœur esprit ak ruux. exact corps cœur esprit ruux. mais ruux. mooy esprit mooy pensée. moom mooy sentiment mook nafs. ñooy sensation ñooy yëg-yëg ñooy foi et cetera et cetera. xaa sa kàddu gu mujj. xanaa di nuyuwaat ñëpp rek di ñaanal Sénégal yàlla may ko ndam. amiin yaa rabbi. n'est-ce pas di ñaanal waa Asia yi waa Sénégal gépp di ñaanal suñu sëriñ di ñaanal Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz. yàlla yokk ay leeram ci fa mu nekk te taas ñu ci barkeem. salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.